jàmbaari Sénégal asalaamaaleykum mbokki Benno ak Sénégal ma ne jóg leen na dënn yi riir na loxo yi jóg wan leen Ousmane Tanor Dieng ni dañuy am ndam jóg leen jóg leen jóg leen suñu gaal a ngi suux jóg leen suñu gaal a ngi suux ma ne sénégalais yi suba ginnaaw suba yàlla dina ubbi buntu ginnaaw suba yàlla dina ubbi buntu ñun ñooy tànn xewel bi nga xam ne dinañ ko dugal ci boîte yi ñun ñooy tànn xewel bi nga xam ni dina tax suba sénégalais yëpp xam ne am nañu président Ousmane Tanor Dieng ma ne Ousmane Tanor Dieng déglu leen paa bu ñaaw moo ñu digoon soppi ñu ne tekk noppi waaye dafa mujjee sappi déglu leen ma ne xam ngeen ni li nekk Sénégal tey mënutul wéy Ablaye Wade naa fekk bu bon la xam ngeen ni dina sàcc suñuy carte dina sàcc suñuy élection waaye jàmbaar yi nekk fii jàmbaar yi ma gis fii xam naa ne doo leen may loolu Ablaye Wade dinañ ko dax mu jóge suñu réew xam ngeen loolu na dënn yi jóg na loxo yi jóg bu leen tiit bu leen ragal bu leen sonn bu leen tàyyi merci na dem na dem na dem a dem a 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 dem mbokku Dakar ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen di gërëm ci seen mobilisation exceptionnelle pour le meeting de clôture de notre candidat le camarade et frère Ousmane Tanor Dieng ñu ngi leen di sant ci mobilisation bu rafet bi et dëgg-dëgg semaine bi de dem naa fu nekk ci Dakar gis fa ay mobilisation yu am solo wante bi de moom defe naa ni benn candidat defu ko kon nag gàcc ngalaama bu soobee yàlla su élection amee suba incha allah ndam li Ousmane Tanor Dieng moo koy am bu soobee yàlla dama ne Sénégal dafa pare pour changement dafa pare pour beneen changement bu doon changement bu dëggu bu doon changement boo xam ne ni yaakaaru askan bi dina ci taxaw loolu ñun bu ñu xoolee ba xool ci Ousmane Tanor Dieng lañ ko yaakaar moo tax ñu ànd ak moom ànd ci Benno ak Tanor te yaakaar ni incha allah les lendemains seront meilleurs kon nag ñu ngi ñaan ñëpp ñu dem jëli seen carte d'électeur bu leen sàgganee seen carte d'électeur dem leen jël ko ndax suba gannaaw suba waxtu bu vote amee carte d'électeur yi ngeen war a yore mën ko jëfandikoo nu mu waree di leen wax ni nag ku bëgg a sàcc élection yi le na leen fekk ci bureau de vote yi na leen fekk ci lieu de vote yi ku bëgg a sàcc élection yi le na leen fekk ngeen taxawaay bu nga xam ne ni su leen xoolee rek dina xam ne fii moom bu yóbboo dellu gannaaw dem seeti feneen su ngeen ko defee noonu incha allah lu ñu yaakaar ci réew mi dina am wante ku fi sàcc tamit na xam ni peuple bi mooy taxaw ci kanamam duñu ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg réew mi ne dañ fay jóge ci loxo Ablaye Wade mu dem seeti fu muy noppaloo daal di bàyyi Sénégal ñu liggéey jëmale réew mi kanam naataange am fi loolu moo ñu booleeg Ousmane Tanor Dieng moo ñu booleeg parti socialiste ci ànd boo xam ne ni njëriñu Sénégal rek a ko lal teg ko ci dëgg teg ko ci njëriñu askan bi teg ko ci yaakaar bu Afrique ak Sénégal yëpp am ci ñun ñu ngi leen di gërëm di leen sant di sant képp ku fi teew wasalaam mbooloo mi. li ñu liggéey dafa mat li ci des rek mooy bu bés ba jotee ngeen teel a jóg dem vote ji mais surtout ngeen sécuriser seen vote Ablaye Wade dafa jaaxle Ablaye Wade mu ngi jéem a lijjante nu muy def ba sàcc
te loolu yaakaar naa di ngeen ko nangu est-ce que di ngeen nangu Ablaye Wade sàcc est-ce que di ngeen nangu Ablaye Wade sàcc kon donc jóg leen ñu mobiliser wu ñu préparer voter protéger sécuriser suñu wat pour Ablaye Wade jóge fi ñu teg fi Tanor Dieng dëkk bi yàqu na yàqu bi nga xam ne dañ ko war a jox ki nga xam ne état mën na liggéey te kooku Ousmane Tanor Dieng la donc en avant Tanor président ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm et en avant pour la victoire merci beaucoup. asalaamaaleykum ci baat yu gàtt rek ma gërëm ñëpp gërëm les populations de Dakar gërëm les militants socialistes de Dakar gërëm coalition Benno ak Tanor laaj di ñaan sénégalais yi ñu votel koo xam ne dafay sàmm kàddoom waxi démbam mooy waxi tayam mooy waxi ëllëgam ma ne suñu équipe bi nga xam ne mooy Benno ak Tanor équipe la boo xam ne suñu ñu joxe suffrage yi benn semaine après benn mois après ñu doxalaat réew mi tegaat ko sur les rails dindi yàq-yàq yi nga xam ne yëpp Abdoulaye Wade def na ko fi Abdoulaye Wade li mu gën a yàq mooy jikko yooyu nag la ñuy defaraat pour tabaxaat sénégalais bu bees boobu moo mun a développer réew mi wax nañ ko waxaat ko dund bi dafa cher incha allah suñu ñëwee li ñu njëkk a toppatoo mooy wàññi ceeb bi wàññi diwlin ji wàññi suukar si xam ngeen ne bu leen ñu yëngal waay bu leen ñu yëngal waay bu leen ñu yëngal waay loolu xam ngeen ne mun nañ ko et nous allons mettre fin à l'impunité c'est impunité bi comme ku ne lu la neex nga def te dara lu ci fekk loolu moo indi merci bulletin bi dafa vert am étoile rouge am suma photo bu leen ko jaawale ak beneen loolu mooy li nga xam ne moo am solo ñu sécuriser vote yi parce que Ablaye Wade commencé na sàcc élection yi wax nañu ne am ay bulletins yu ñu préparé yu mat 1 million yu Ablaye Wade ñu ngi koy distribuer kooku nag na ngeen ci taxaw pour que vote bi jaar ci yoon loolu mooy li nga xam ne moo gën a am solo bii mooy bu baax bi élection yi incha allah ba na muy mujjee